nuyu d'abord yaa ak sa équipe yëpp boo defee maa ngi nuyu tamit ki nga xam ne képp yaa ngi may seetaan maa ngi nuyu kenn ku nekk muy góor mi jigéen kenn ku nekk turam santam. mu mel ne tey jii moom da ngaa xëy am surprise di beneen gone goo xam ne tuddee war nañ la ko ci bisub tey jii. waaye maa ngi sant papa mooy sama taw ak yaayam mi jabaram mi ngi tudd Ami Collé instant bi sax jabaram mi ngi France daf ma tuddee doom El Hadj Seba Keita bu ndaw. ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla gudd fan moom ak papam yëpp ak yaayam yëpp ba ñu fekkee njëriñam. tey ñu dugg sa côté bi nga xam ne soriwul trop sa kër am loo ñu fi doon wan muy benn am loo ñu doon expliqué ba yàgg nga ne kaal ne ma ñu dugg si àll bi ñu am lu ñu fi gis muy benn janju xorondong moo xam ne ay melentaan yu ñoo fi nekk yàgg nañ ko gis ñu bëree bëri mais am ay yeneen mbir yu kéemtaan yoo xam ne gis nañ ko fi ndax mën nga ñu ko tojal liggéey bi nga xam ne maaraay ñu ko doon def fii. waaw man képp koo xam ne dañ laa liggéey nga def ko si xorondong yàlla dogal na am naa saafara bu ko war a toj parce que liñ ci liggéey si xorondom dafa bari de dafa bari lool sax soo xoolee am na benn kii bi la ñu xorondom mais am na boo xam ne bu sew boo xam ne aussi mi yoonu côté bi bokkul mais côté bi nga xamante ne bu màttee day mel ni comme mooy melentaan bu sew boobu bu ko laalee sa yaram sax day piqué day mel ni puso moo la jàmm te foofu day trëgande waaw loolu lu ci bëri ko korte lañ koy liggéey waaw korte lañ koy liggéey bii tam korte maanaam nga ci melentaan boobu la ñuy liggéey korte nit. melentaan boobu lañ koy liggéey boo ko kiiyee si kii bi noonu foofu nu muy piqué yow da ngay jékki-jékki rek am benn affaire bu lay xasan ni nga wokk ko rek fekke melentaan bu sew bu la fekke moom de la sànni korte loolu dafay am. parce que am na koo xam ne dafa feebaroon genre bu mel noonu la amoon mu jékki-jékki rek benn kii bi moo ko matt si côté bakkan bi affaire mu faxasalu affaire boobu moo ko mujj yóbbu mais korte moom dafa fekkee soo si teel a jógee nit dañuy feebar dañuy ni nga ko waxatee dañuy xeeb feebar mais feebar kenn du ko xeeb mi taab bu ndaw parce que doo xam lu mu doon waaw léegi nag boo mieux que nga dem seet nit mu xool lan moo ko waral quoi. gisee bii ngay gisee aussi béjjën bu xonk gis nga ko béjjën boo xam ne dañ kaa suul ak mosu bu xonk te loolu yëpp xeetu lu bon la foo fekkee béjjën boo xamante ne dafay kii gisoo même bii laxasu bii laxasu ak kayit bon ay yàq kese moo nekk si biir donc loolu nit bu ñu la bëggee faagaagal rek si fii lañ koy jaaree waaw léegi nag bu loolu weesee gis nga si affaire xorondom yi mun nañ si liggéey si affaire bayre gis nga ñoom ni ñu bëree noonu ngay bëri alal gisoo mais am na ñoo xam ne sax fii nii weex yi nga gis yow yëpp ay dugub boo xam ne dañ ko tuuru foofu waaw léegi am na yoon boo xamante ne aussi mun nañ ko liggéey si wàllu côté tribunal boo amee problème coow tribunal mi suuf mi xeex mi kuloo mi divorce boobu mun nañ ko def fekkente ne dañ la yow bu la wóor ne yow yaa tooñ su boobaa mun nañ def koo xamante ne si yow di nga am ndam si fépp waaw moo mun nañ ko lépp ci janju xorondong gi lañ koy liggéey. yooyu yëpp si wàllu côté xorondong lañ liggéey boo xoolee butéel yi am na yoo xam ne fii lañ ci sango fii dañ si sango dañ si sango. waaw parce que am na yu butéel yu ndox yu ma fi gis nii da mel ni defoon ndox te vide. voilà mi ngi noonu nag léegi même gis nga xotti gerte yëpp ay mbiri la donc mais côté yooyu moom béjjén moom lu jëm si béjjén kooku moom lu bon la ak yàq moom lu bon la boobu tamit lu bon la si jublu waaw. mais tey koo xamante ni yàlla dool na ak sëriñ bu mën. ba mu indi ko fii nga xamante ne moo ci àll bi comme fii ñu nekk nii nga xam ne xëy na nit mën na fee nekk def loo xóor te kenn du ko xam tey bu yàlla dogalee mu def ko nii mu def nii ñëw suul fi ay béjjën lu ne mu dugal ko fii takk wéeb ay yax ak lu ne mi ngi fi
tey bu yàlla dogalee mu liggéey ba jàpp client boobu ñëw ci yow ndax jàpp nga ne nit mën naa toog fa mu toog donte xamoo fu mu nekk nga di liggéey ba mu set. boo nekk Amérique sax man ñaata yoon laa sauvé ne ko Adama Amérique te mosuma xam aéroport Amérique fu mu féete foo man su ma bëggee génne si affaire yooyu su ma ko mënul damay dem Mali dindi ko parce que nit mënul lépp da ngay song loo xamante ni peut-être yow doo ko mën mais nga dem jox ñoo xamante ni moom mooy seen domaine nga dindi ko. foofu parce que foofu am naa fa ay nijaay ay papa ay maam ay rakka ay mag yooyu yëpp am na donc loolu problème si man. tey ñun ni ñu awee ci kaw ni liggéey bi fekk liggéey bi jàmbur yéex na ñoo xam ne sax ay liggéey yu xaw a doy waar yi moo fi nekk ñu aw ci kaw te bëri na ñoo xamante ne ñuy xëy gis seen kër seen bopp koñ ñu tegal leen fa nen wala ñu def lu ñu mel ndax kooku ki koy dëgg te du ko te maam du woon pour moom ndax mën na ko wàññi dara. waaw du ku nga xam ne moom moo tax a jóg te loolu moom du ko la plupart tur moo si nekk tur bi nga xam ne moom moo ko tax a jóg kooku lay attaqué directement mais moo tax toujours may wax ma ne nit doo xaar ba am problème da ngay fagaru soo fagaroo même foo mënta dem yow yëpp daal yàlla mën na musal si yooyu quoi dootoo am ay accident boo xamante ni sooraaloo ko waaw. am na sama jigéen boo xam ne ku ma xam la sax ku xam ne xam naa ko baax a baax yàlla dafa dogal mu xëy yaram bi fasu maanaam mu dem hôpital xool fu nekk waaye duñ gis dara waaye moo si jëm bopp même ñi koy xool xam nañ ne kii wérut donc xam nañ ne que yaram bi am na lu ci nekk te hôpital mënu kaa génnee loolu ndax jàpp nga ne mystique la wala seytaane wala lu mu doon. mystique lay doon mën na nekk seytaane mën na nekk mystique mën na nekkee feebar am na feebar yoo xamante ni sax yow mu ngaa dem hôpital yi faju man am na client yi ma wax ma ne dama dem hôpital kooku ne ma médecin bi ne ma kii du feebar hôpital ñëw nañ si man yàlla dogal na wax ma ne ñëpp parce que di ñëpp wër mais yàlla jubal na moom bu mu wër loolu dafay am donc da ngay boo fekkee da ngaa lambati affaire kii docteur nga faj mu tey nga seet cosaan te bu boobaa su boobaa su yàlla defee boo nga wér parce que kenn du tere nit de mais nga fagaru rek fagar fépp rek parce que boo feebar fajoo day mel ni da ngaa xaru waaw donc léegi foog nga sabablu soit nga nekk wala nga kii foog nga sabablu daal incha allahu taala. ci biir ba tey ci gàncax xorondom bi ne nga ci am na loo xam ne dañ koy liggéey ci wàllum bayre ak alal ndax kon nit dina ñàkk bayre ba lu mu dugg du sotti wala mu tëju ba nga xamante ni lu mu mënti dugg du sotti. am na ñoo xam ne tey jii am nañ xaalis bu bari te fu ñu ñoo gën a rafet koo gis mais mënuñu sax bu am gel sax amuñu ko même bu ñu amee gel duñu yàgg ak moom loolu ñàkk bayre la tey gis koo xam ne amul dara te dafa ñaaw mi ngi yor ay gel lu mot ay ñeenti wala bu juróom benn loolu nag loolu moo tax loolu dafa am bayre kenn ku nekk il faut boo amee bayre mi bayre jigéen mi bayre xaalis mi bayre umu tey yëpp da koy fireeku. am na fan yi waa ku ñuy wax Guinée li nga wax ne sama xel dugg ci ñu ngi tudd Balthazar ñu ne lëmm 400 personnes moom bi ñu ko laajee mu ne maanaam jigéen ñi ñoo ko topp parce que dafa am ay pouvoir kon loolu dafa am maanaam bayre jigéen dëgg-dëgg kon lu wér la kon. waaw loolu lu si bëri dañuy am benn bayre boo xamante ne jigéen da leen topp mais si jigéen di nga gis koo xam ne dafa yor xaalis te jëkkëram manquul dara moom si boppam moom manquul dara mu dem jox ko boppam si ngelaw mais xam nga loolu mais nag lu koy def souvent mun na nekk bayre mais am na yoo xam ne sorcier moo koy def. est-ce que tey jii nit koo xamante ni moom jàpp na ne amul bayre jigéen est-ce que kooku manees na ko wutal bayre jigéen ndax loolu am na ça fekk ku mu mel ni Assane Diop mi nga xam ne maanaam amul bayre jigéen pour mu am gel problème la pour mu am jabar problème la ku muy xëccool nga gañe ko tey est-ce que manees na ko ñaanal jigéen ñu topp ko. loolu laa la wax ne dama ne nga gis koo xamante ne léegi mun nañ ko bayre moom mun nañ ko yor même jigéen am na jigéen da ngay gis koo xam ne dafa rafet ba bëgg a dee mais du am ñu koy seet
mais ku ko seet benn yoon ñaari yoon dootoo ko gisaat loolu ay ñàkk bayre la parce que du leen doy mais ku góor ki tam même chose ku góor ki mun na am xaalis rafet ba bëgg a di mais am xaalis mais munu fexe bu ànd ak benn gel bu mu àndal bàyyi ko gel bu àndal bàyyi ko te pourtant qualité yu góor bu mu am yëpp am na ko voilà même mi jigéen même chose la jigéen da ngay gis koo xam ni du am bayre du am kenn mais qualité femme nu mu mel rek jigéen raw ko mais munu fexe ba am góor bu am fële am na mbiri tamit nag gis nga góor mu nga am si jigéen bu rafet te ba pare yow du la bëgg wala nga gis koo xam ne da lay bëgg nga yow doo ko bëgg loolu yëpp ñàkk bayre la parce que koo gisee nit ba bëgg ko da la war a bëgg même jigéen tamit même jigéen da ngay gis góor boo xam ne dañ koy topp en pagaille mais pour nga gis koo xam ne moom moo koy jox ko dara wala mu mekk ko dara ba ñëpp xam ne kii carrément kii bëgg na kii amul voilà loolu te yëpp ñàkk bayre la bokk. wàllum am juñu ko léegi kooku dañ koy liggéey ci wàllum janju xorondom. waaw wala am mooy comme bayre comme gis nga ni mu yore nii noonu ngay bari alal ni ñu baree noonu loolu ñuy bari alal te ba pare ñoom dañuy dem roñ di indi noonu ngay dem di roñ di indi noonu la demee gis nga boo gisee ñoom su am na milieu boo xam ne day am yoon bu direct yoon bi day mel ni nit moo ko kii boo tracé da nga gis yoon boobu c'est yoon alal boobu noonu lay leeree parce que ñoom dañuy dem yoon alal jël alal roñ indi seen néeg voilà yow tamit noonu ngay dugg si avion yi wala nga dugg si bateau yi wala nga dugg si oto yi wala nga dugg si terrain après nga indi sa yoon bi nu mu ko yoonu xorondom nu mu leeree yow c'est yoon bi noonu lay leeree sinon loo am du toog sa loxo mi góor mi jigéen nag da ngay gis góor boo xam ne day am jom am fula am fayda day liggéey ba bëgg a dee mënu fexe ba xaalis bi fu mu fete waaw foofu lay jógee nag. d'accord ñu tëjee ko li nga xamante ni moo di garabu kattan gi nga xam ne yaa ngi koy liggéey et que di ci am résultat yu am solo mais li gars yi di jooytu rek mooy garab bi manqué gi muy manqué des fois nit wootee nga ne ko garab gi amul ndax fi mu nekk nii garab gi moom jàppandi na. waa garab yi bien daanaka léegi mu jeex de ndax ba may jógee Mali dama songu di trop parce que dafa am ay prix quoi ay façon prix am na prix yoo xamante ne mi ngi foofu am na prix yoo xam ne daanaka jeex na waaw mais parfois bu amee par 6 mois laa koy amee waaw par 6 mois. mais jamono ji moom am na lu desagum. waaw jamono bi am na lu des mais saga ni xam nga des fois ñu bari dañuy jox xaalis te fekkee garab du ñëw léegi nag ñooñu laa njëkk a libéré ba pare loolu mooy problème bi waaw. léegi ñi nga xam ne xëy na bëgg nañu waaye amuñu xaalis bu ñu fajoo te amuñu benn moyen bu ñu mën a jotee ci garab bi ndax am nga loolu leen mën a may loo xamante ni xëy na mën nañ see jafandu pour di mën a ni ko gars yi di waxee di mën a maintien ba ci kanam ba keroog ñu koy jekku. bon loolu de mun naa ko mais bon mun naa amee ndiir man parce que ngarabu nguur bu may defar ngir ndiir mi ngi si waaw léegi nag mun naa wax tamit gerte mais toujours gerte bu ñorul moo gën a baax di gerte bu ñu saaf waaw si góor laa wax de waaw même jigéen sax jigéen bi nampal ñoom jigéen xam nañ ko kii nampal toujours gerte bu tooy moo gën a baax si moom day gën a bari sow voilà donc gerte moom te boobu tamit ñaar yooyu mën naa ko may. léegi bu dee ndiir beeg kii bi moom day lekk rek bu dee góor. waaw day lekk mais dafa am leneen lu ñu ko boole mais bu day lekk rek boobu tam leen baax na en attendant bu fekkente dafa amul garab en attendant baax na ba mu kii waaw boobu ba keroog ba mu jëkko ñëw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp.